أقبل تعال فالشوق Chérif yow kan moo fi leb papa moo leb fi waaw ak mama bu nekk fii xale bu nekk mama odo kii du fay kii leb bi dafa bëri Chérif leb bi dafa bëri dégg nga lebal chaque jour mu ñëw day jël rek jël li arrêté dégg nga waaw na arrêté maa ngi génn fii laa toog ku ñëw bu te arrêté leb bi dafa bëri yow da ngay lebal rek di lebal tan anda hunde ne marchandise ne soodira di lebal rek walla yow soo ma dam lay dàq léegi di lebal rek koor gi nu mu tànge ni naaj nu tànge ni ngay ku ñëw nga koy lebal di leb rek bi di ku ñëw nga leb ah sonn naa ci leb bi gar fa ñam la ci kara ɗum ɗo ko pharmacie walla hollum ay sunu koor gi man xawma koor gi kañ la dem ba di ñëwaat koor gi du barki dem rek la jeex fi léegi tamit weer bi ñëwaat na koor gi gaaw na ñëwaat man daal xawma jour yi te xoolal tey sax nu mu tàngee yàlla ni yàlla baal de waaye moom wax dëgg yàlla nag koor weer bu baax la waaye weer bu am yërmande waaye weer bu metti wallaay koor gi nga xam ne heure gi demagul sax léegi la 11h jot na ngeen def Jumbo rek yéen depuis fël laa la seet du ko ron nan ngeen xuloo ni parce que kii war nañu moom suñu déjà bu koy conseil ndax di moom ak jabaram waaw nekk di dóor di dee saa bu mu ko dóor jabaram maman sax ko sama jabar mu koy defal foofu suuf ndax dafa sonn ci guddi yéen a ma jàngal ni nga def koy wax ñu système bi jaaw yow bis bu nekk rek foog nga xul yow kañ nga takk jabar ba di ngay xul sax kañ nga takk man de ndas daa saka doon ada dugg de dëpp ma yéen a ma jox sa action bi xaw ma affaire bi xaw ma miskit la wala bonbon man ma nekk si rek waaw baax na naka koor gi yaa ngi si jàmm léegi da nga leer de sa boutique bi waaw sama boutique la Chérif boutique o wen kaay nuyu sama xarit yi sama dala da nga jàpp waaw yow xanaa nay nga yow gisuma la waaye sa boutique bi xam naa ne kenn du leb boutique ala ñamale kenn du leb sama boutique yow ni nga ndawe noonu nga naye sa kalam nu mu ndawe boutique kii fële Mokhtar Ngom leb rek moo ko daaneel leb kese leb dafa baax moo ko daaneel am na ñoo xamante ne duñu am Ngom dafa voyage ba léegi ñëwul déggante nañu si WhatsApp bi dama WhatsApp léegi bi dama fi am sama boutique bi ma jënd kii à 10 macha allah damay vocale Ngom mu ngi leen di nuyu bu baax mu ngi leen di nuyu macha allah yéen ngeen acca mu ngi leen di nuyu acca mu ngi leen di nuyu acca moom fu mu nekk moom dafa dem Sénégal mu ngi leen di nuyu bu baax xanaa lii war nga tayi de war nga daj de léegi kay ndogu bi maa ko Papa Fall amul sax ku ñu ndogal ñu ñooy def suñu ndogu simple maay omelette rek Papa Fall xam nga moom café rek yow mii yow papa wóor mën ngeen bokk kalan bi comme si yàlla def nga am boutique bu baax waaw wallahi waaye ba xaaral rek waa ses dañu jox daa ñu lu ñu ndog ñu suñu jabar bi ñu wax yow yaay waaw surtout man ñi takkal bu yéen comme yéen da ngeen fuy man ma yaakaar yéen soo leen ñëwee da ngeen may ñaanal sama boutique bi mu gën a kawe am magasin am épicerie am lu bëri ñaanal lañ ngeen ma wax ay waxu ndogu naa leen jox ndogu na ñaanal woon doo am di wallahi fii de dum leen may benn mburu sax doo leen fi yóbbu kilo mburu doo leen fi yóbbu kii du changé kii nu mu tuddee noonu la nay tous doo leen yóbbu ndogu moo leen indi fi du nuyu yàlla jëlee ngeen jaf dogal dem kii nu mu ndawee dum leen jox tous sama boutique bi doo leen fi yaa mel na fel su yaboo génnal demal tëj ay wopp demal nga bu ne fi ñëwaat sax
C'est le mot de petit frère. ñàkk jom ñàkk fulla ñàkk fay yow nga tal tey nga yàq fulla bi moom ñii rek lay waaye Papa Fall Papa Fall gawul est-ce que ni ma daane la ni la ci ñëwee Papa Fall est-ce que ni ma daane la tugo la dama nelaw dama teel léegi dama sonn dama nelaw léegi nga yor sa boutique defoo ma si boutique bi bàyyi may nekk si géej gi di liggéey rek baax na nelaw ma sonn léegi laa teel gis nga Papa Fall man bëgg naa nga tekki waaye doo mos tekki léegi man maa ngi liggéey géej ñaar nit ñoo fi tekki ñu ngi liggéey géej waaw liggéey géej baax na ndax yaa ngi indi ndawal yu baax ndawal yi mu ne ngay wax ndawal yu baax yow koor bi bu ni yàlla du ma indi jën firi yaa booy sax du ma indi kon dem na ko ma dafa bàyyi wu ma si boutique bi may liggéey boutique bi Papa Fall boutique bi pour yow jàngoo man maa jàng ABCD tëpp na ma dafa sëb ABCD du loolu mooy si biir boutique bi calcul lan la calcul du xaalis calcul ah soo jëlee 100 nga teg si yeneen 100 soo dee nekk 200 plus di xoolal 200 plus yow su la bàyyi boutique da ngay lebal benn ñaar da nga mun a wan na su duggee yow pour yow man noonu la amee jom gis nga koobu ren damay wóor ba koor gi jeex yaa man màgg naa man màgg naa waaw gis ma demee ba dugg géej di targale di napp di jàpp jën foofu góor yàlla moo fay dem man màgg naa damay wóor koor di wóor koor yow gis nga da nga am fa xool bu may nelawoo di dem ba amee nelaw man dama sonn de géej dafa metti waaw yow soo nelaw man nelawal xoolal télé bi ci laa doon seetaan ren otoon mooy kii mooy tas buntu kër gi nga tëj nii rek nga ba sàcc dugg sa ñëf dugg yow da nga ñàkk jom boutique bi moom dindi sa xel du mu la fa def boutique bi laa bëgg liggéey fa laa bëgg nga bàyyi ma liggéey bu géej gi mettee bu ngelawee man dem bu ma géej yow seen naa sa tante bu mu demee Sénégal ba léegi nelaw rek yaa indi kër gu yaa jënd beneen kër gu bees man ak yow kas si kër gi yow temps yi nga kii macha allah temps yi am nga yaram de am ya nekkuñu si koor moo tax koor yam waaw ren moom góorgóorlu ren nga woor normal gis nga jàmm la commencé man dama am jom da nga woor tey de nijaay man damay woor tey da nga woor de dama woor wala ma sonn nii maa ngi si biir waaye sooy nelaw fayal télé bi si laa doon seetaan yàq laa de fayal télé bi de te lii xoolal du yéene xoolal kii déchiré la 2020 la génn ma gën nga amal ful la amal jom amal chef de banlieue laa te ma doon tamit asi yére yu yàgg yi nii am nga boutique léegi macha allah day sol yére yu bees soo amee xaalis da ngay bul wane sa bopp sinon cat baaxul lami baaxul yow kan moo lay cat yow yaay cat sa bopp li الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح دواء nga fay ma la kii dafa guddi di liggéey foofu di toog ku leen nga xool ko nag fii nii waaye na si géej gi sonn ma bëgg ak ma jëm ko si buntu kër gi nii maaleykum salaam maaleykum salaam Ça va? Ça va bien. Ana Moussa Tall. Kuy Moussa Tall. Sama jëkkër. dañuy nelaw fii ngay wër fi di naan fi ay kii. wër. Sama jëkkër laa. yow da nga am fii jëkkër. Moussa Yatuga. jëkkër kuy Moussa. Welcome Gewam welcome. kuy ba nu mu tudd. Moussa. Moussa lan nu mel. ku tuuti nii. yii. kay. est-ce que moom la. sama bari benn waay Moussa Yatuga. kay. nank rek fair play damay indi xaj bi de
dawaan hëw amoon doo taxawal fii der doo sa jëkkër nu mu tudd dafa gàtt. ku tuuti kay ku tuuti ni yow foo jóge Fuuta mu mi ay sama nijaay mooy kàccoor yow jabaram nga hey kaw ama sam nit kaw lan dafa yóbbu ñu papa lan la la ilaha illallah yow li moo tax nga tuxu yow da nga am jabar village nga bàyyi ko fa ñëw tuxu fii nii sa jabar ñëw na ako battado aha asikana kay asikana barado anan acci sunga mala woni kaw wax ma loolu de kaw 16 doom xaw ma ñaata doom la wax yëpp yaa ko jur sa ndig kaw yow masha Allah de boy ñëw do tako biralu aswa way taw akam sa ñenema ma andi wona ni bay ha kooro ren fii day neex sa jabar ñëw na way aswa way taw aswa way ko battado on nando ko badem do ana ko badem do ari ala mol kini ga suhama hay alanta ha watta woni ga tanda amanda fo batta do e ki anglais lay la yow yow jëmbal li mo may jëmbal li mo wala ñen fa mo jabar ni ñëw ma meeroon ndox ñëwal naa leen kay sama nijaay day muuslu waaye xaaral rek mën na moom koor gu ne ak jabar ju bees koor gi moom kaw na fii waaye garaawul neex woor neexul woor ki maa ko gën a pin maa ko gën a يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال